jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. Turandoo ci buntu boobu ji la jaajëfal ñu dellu tuuti Turandoo ci wàllu sport lamb ndax kenn mënu laa toog te waxtaan ak yow Turandoo mu mel ni dañuy ubbee suñu bunt rek muy interview boo xamante ni dafa intéressé askan wi ñu bëri rafetlu ko vraiment ci sa yaataay ci sa xol sa xol bu rafet muy sa diggante ak ki nga xamante ni moo di doyen Malick Thiandoum waaw bu TFM vraiment mu mel ni moom yëkkati na ay kaddu tam wax dalal gi nga ko fa dalal yow nga yëkkati ay kaddu Turandoo mu mel ni lan nga ñu mën a seedal ci Malick Thiandoum dugg sem TFM dama lay jox exclusivité bu garaaw. déggal ma li cee jàmm ji maa ngi Malick Thiandoum waaw bi ñu jàppee ni ñun ñaar dañu waroon liggéey soit dañ la waroon daje Sen TV waaw wala ñu daje RTS wallaay wala ñu daje ITV mais yàlla dogal na TFM lañ daje xoolal ma li lu ñu yàggoon bëgg la ñun ñaar non die boobu kenn am na benn bés ci benn concert mooy affaire yooyu ñuy def ci xale yi nu mu tudd te ñoom Ngoné Ndour di ko organiser Petit Gallé maa jàpp loxoom dem ba ci Ndiaga Ndour mi ngi may seetaan ma ne ko Ndiaga mu ne ma naam ma ne ko sama diwoo ak Malick Thiandoum ça fera lu explosé lay doon non loolu doy na waar mais yàlla mi ngi ko dogal 2021 xoolal ma li yàlla mi ngi ko dogal 2021 mu ñëw ma kontaan si trop mais ku décroché Malick Thiandoum Futurs Médias dafa ñàkk Bécaye Mbaye dëgg la ñàkk Ngagne Diagne ñàkk Moustapha Gueye ak Mbaye Fall nañ waxante dëgg bu baax Alaaji Abdou Aziz Mbaye xaw a rétrogradé tuuti ci diine ji Garmi xaw a rétrogradé tuuti mais loolu yëpp boo ko ñàkkee muy 6 personnes boo amee Malick Thiandoum coiffé na leen ñoom ñëpp la lu doy waar bu dee làmb kenn mënu ci Malick Thiandoum bu dee football kenn mënu ko ci bu dee sport en général kenn mënu ko am Malick Thiandoum day ñëw yokk waaye du wàññi waaye mais keroog ban Neymar ku ko dàq football ci àdduna gisuñu keroog ba Neymar ñëwee Paris Saint-Germain Mbappé daa dawul de dafa taxaw affronté koo gis mu iñaan man moomuma télé moomaanuma télé moomuma TFM moomaanuma képp kuñ fa indi bu ñu indi woon Messi tey sax du tere ma def sama liggéey tabarkalla Malick Thiandoum soyez les bienvenus sa kër la yaa ko moom macha allah muy seen diwo ndax ñu Sénégalais loolu rek la ñu bëgg moom la ñuy xaar kañe la Kaolack lañ ko ubbee woon kon yow tu es en retard d'information toj nañ Kaolack drapeau chef de l'État te yàlla toj nañu Kaolack drapeau chef de l'État nuit de la lutte maa ngi moom ñu ngi koy xar yéen a ngi koy xar foo ne te suba insha allahu rabbi ñu ngi ci lamb ji lamb Assane Ndiaye ji man ak moom ñooy def direct bi muy lu am solo waaw jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net